wëlbati ko def ko xotaaman muy mbopp wow koŋ ndax maa ko defaloon moom maa leen ki saxal ba mu màgg su ma seexoon ndax dem na ko ba tey fa zaltum tafakkahuuna bu boobaa nag la ngeen bayoon ndax gis nga baykat boo xam ne bay gerteem ba la fi nanguwul mu nekk naan waaye li ma bay te nanguwul di rëccu la mu ca def xaalis gis nañu ko ba tey baykat yow la tafakkahuuna ngeen di mititlu ndax seen la ngeen bayoon antuwul te loolu yéena ndax dama ko leen mbugal wala léeg-léeg nga gis ceeb njéeréer ñëw lekk ko ay njéeréer la xew na fi ba tey yàlla nga naan waay njéeréer yi li ñu yàq nañu sama ceeb bi wala yàq nañu sama dugub bi ba noppi ba bàyyi ba dem ñu wës fee ñee changé loolu nan loolu suñu bàyyi da doon yàq waaw moo tax ñu la yàlla fay la loola ndax mbaax du yàq waaye day tax barkeel moo tax mën na nu mahruman waay xoolal li ñuy defoon ñu yaakaaroon ci suñu tool bi waay tey xañ nañu lépp da amatuñu la ñu ci defoon ak perte ka te amuñ ci bénéfice yàlla ba tey yéen doomu aadama afara aytum ndax gisu leen almaa ndox mi nga xam ne li tashrabuna yéen a ngi koy naan waaw yéen a antum anzaltum yéen a ko wàcc ci asamaan minal musni yu jógee ci niiram yi ndax ku am sañ-sañ man génnem ndox jële ki ci niir yi di ko jëriñoo amul de man la kon du yéen moo tax mën a am nahnul munzilun yow sunu borom yaay wàcc taw bi ci nu ma ko soobe waaw yàlla nee na su ma law nashaw su ma sooboon su ma neexoon jaalnaahu ndox mooma dama koy bàyyi bu mu ñëw ujaajan ma def ko mu wex xat waaw mboq xorom du ngeen ko mën a togge du ngeen ko mën a naan waaye sama yërmande bu xool ndoxam taw bu yow gu nekk xam ne dafay lewet fa law la tashkurun waay li waroon kon tara ngi ma def ngeen sant ma ko jaamu ma ngir sant ma yàlla waaye ngeen jaar ci jumtukaay yooyu di ma weddi afa raaytumu naara ndax yéen gisu leen ba tey ci misaal seen am xel safara si ngeen di tuuru na ngeen di jëfandikoo di ci boyal wala di ci togge bu dee matta bi mu yëlbit ku nekk këriñ ngeen ci boyal di naan ataaya waaw ndax yéen antum anshatum yéen a sos yéen a saxal shajarataha garab ga ba mu màgg ba na ko matta ñu wëlbati ko def këriñ wala ñu koy togge ndax yéen a déedéet yow de yàlla garab yépp yow këriñ gi ñu koy defee yow ndax ci garab gi lay jóge pourtant nahnu ja'alnaha tazkiratan lii lépp dama ko def ngir waar leen waaye ma de watamata an muy xéewal goo xam ne da ngeen ci war a jaar yu sant ma ko di ma ci jàmm waaye ñooñu teraanga jooju lil muqwiina ku nekk xam ne safara taal bala am ñi tukki xam nañu njëriñu safara ñi surtout ñuy dem ci àll bi di tukki nga xam ne voyage yoo xam ne long voyage ñoo xamee ne bii tourisme waaw suñu demee ba ci àll bi fañam dem ci mattamu dawal pour togg seen lëfin wala naan seen ataay wala seen café moo tax mu ne moo tax an deeda nee na safara def naa ko muy jumtukaay boo xam ne lil muqwiina dina jëriñ ñi tukki ni muy jëriñ ñi ñu teew donc kon nag ñoom ñaar ñëpp ki teew nekk ci kër gi léeg-léeg mu soxla këriñ wala leen sax matta donte nag léegi soppiku na ba këriñ yi ak matta bi wala matta bi wala ba di muy ay gaz mais lépp safara la mais mi ngi jóge ci rek suuf si teraanga yàlla ji si suuf kon fa sabbih li war yow Muhammad ak sa gaay yi kon màggal ma lii ma leen defal li war ci yéen maa nga bi ismi rabbikal foo toll war nga ma bakk di xam ne man maay buur bu ñu war a bakk maay buur boo xam ne man rek maay ak jaamu yéen nag kaay ma waxaat leen jamono ju ne rek sama yërmande di ànd ak yéen mënoon nañ ma cee bañ a fekk walla wu ne wax naag yàlla wan noonu rek pour yërmandeem di wan ni yërmande la mu ne fala uqsimu maa ngi waat man yàlla ma seen borom maa ngi waat ci lan ngay waat yow sunu borom bi ma waxee nujumi xool leen biddéew yi maa ngi waat ci fa ñuy fenke biddéew bu ne milliards biddéew ak fa nga position bu ñu nekk di fenk ak fa ñuy suuxee lépp maa ngi weet ci tedd nga màggaay waaye xamu leen ko waaye léegi borom xam-xam yi nga xam ne surtout ñi seen mbir xam-xam ne ci wàllu nu mu tuddati
wàllu hermétologie ñooñu defe naa ne tey ji ku dem ci ñoom livre ñu jë li yàlla wax ngi nii booba ñoo nee na borom moo tax mu ne wa innahu la qasamun lii may giñ ci position yi jant weer wi ak vidéo yi ak jant bi nañu mel fa ñu ne bu ngeen xamoon na mu day ba tax ma cee weddi ba ciy giñ da ngeen xam ne ay mbóot la ma de mbóot moom nag moo tax mun la qasamun maa ngi giñ goo xam ne law taalamun ay bu ngeen xamoon te am nañu ko xam mooy borom xam ne adim di nga xam ne li yéeme la waaw ndax léegi xam nañu ñi dem ci weer wi xam nañu tey dayo ba ak ñi nga xam ne wàllu bidéo yi nga xam ne si la ñuy tukkee mooy gaal yi ak bato yi sunu borom lu taxoo ngi giñ lii lépp mu ne innahu yow Muhammad na nga xam ne lii tamit ngiñ mii may tey lu dara pour avertir ñi nga xam ne maa la yónni ci ñoom na leen wax ne innahu la quraanun karimun alquran ji may wax ak yéen mu leen di leeral seen borom di leen xamal ëllëg dekki ga pay ga fa ne innahu la quraanun karimun na ngeen xam ne alquran ji nag alquran ju tedd la ci naka yàlla ndax alquran boo ci demee jikko yi mu lay jël jikko yi nga war a yar yow julit bi dana la ko won waaye dina la wan ne yow mi koy jàng teraanga ji ma lay defal yow mi mokkal teraanga yo kon alxuraan téereb teraanga la bi maanaam soo koy jàng mu teral la soo ko mokkale mu teral la soo jëfee li ci nekk it mu teral la kon moo tax alxuraanun kariimun fan la ko yàlla tëri mu ne fii kitaabin maknuunin am na foo xam ne fa ma ko lax fii maknuun kenn mënu cee def lenn loo xam ne na saxal ko alxuraan ji ndax maa ko sange si wattu ko moo tax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun moo ko teral moo ko teraanga yoo xam wattu ko samu sañe ko téere la boo xam ne sell ga ak màkkaay ga ak teddanga ga won naa ne yéen jullit yi da ngeen ko war a wormaal moo tax mun la yamassuhu kenn du ko jël di ko jëfandikoo di ci jàng illal mutahharun dafa fekk nga war a lab googu nag mooy ima nga ànd ak jàpp wala li nga xam ne moom la lab gu màgg gi ak waaye ñaar yooyu bu ci nekk bu dee kaamir bi la ñu wax moom lab gu màgg gi war na ànd ak yow mais ama jukki bu dee jukki moom soo ko lemee ne mën nga cee jàng te du loolu duñu ko ci charte woo waaye la jëm mooy nga ànd ak lab ndax warmal téere bi ak tedd ak téere bi téere la boo xam ne nag tanzilun ma nga wàcce mu ngi tukkee min rabbil alamina ci ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi donte bañ nañ am nañu bañ ne du mooy borom mbindeef yi afa bi hadal hadis waaw alquran ji nag nii mu leen sa waxtaane li nga xam ne moom la bëgg ci yéen xamal leen luy ñëw ëllëg ndax alquran ji antum mudhinuuna bu leen ñàkk fulla yéen jullit ñi ko gëm ba noppi dem ci ñi ko gëmul ngeen di doye di seen kanam lii xew léegi waaw ñu xew léegi suñu gaay ñi bu ñu demee ci tubaab yi ni ñuy doye dee waaw léegi-léeg ñu wax loo xamee sax luy ngànc sa alxuraan wala su ngay muuñ te doo ko défendre afa bi hadal hadis yi antum tudhinuuna loolu jullit yi bu jëkkoon ay nafiq dañ ko daan def waaw bu ñu demee ci yëfar yi di doye di xas loo wax loo xam ne lu alxuraan ñuy maslante nii def moo doy noonu ab jullit dafa am war a am dignité ci jamono ci défendre li nga xam ne mooy tarangaam te alxuraan mooy taranga yi jigéen ci tarangaam wa taj'aluuna rizqakum mu mel ni yéen dafa mel ni seen wërsëg annakum tukazzibuna yéen dafa mel ni yéen ci wërsëg wi ngeen di amee ci ñeneen dafa mel ni ngeen di nooyeel dafa mel ni yéen a ngi weddi li ngeen gëm waaw ndax ki ngàññe sa diine ki gëmul sa diine ba noppi te boo demee di doy sa gànnaam mel ni dafa yor sa wërsëg te li war da nga war xam ne ki la bind moo yor sa wërsëg waaye ab jaam yoru ko waaw ñu mel ni nag ñoom ñu ni mel ni ñoom gëm li nga xam gëm ba noppi di ko weddi ci ay melo ak i jëf ak i taxawaay sunu borom nag mel ni dafa delluwaat ci ñi nga xam ne ñoo gëm weddi yowmal qiyaam mu ne yow mi may weddi ne yowmal qiyaam dekki amul kaay moom misaal la ci sa bés buy ñëw bi ngay sukaraat fa lawla bu ngeen demee ba iza balagatil xulquuma sa roogi jot ndem ba ci sa bëli ndax boobu malaaka yi ñu ngi commencé ci sa tànk di rocc ci sa di yéeg ba ci dënn bi nga gis fu léeg-léeg muy xulli ak xëy ak binni waaw yàlla nee na gaay yi ma yónni ñuy rocci say doom sa jabar ñu ngi toog di la xool te duñu ci man dara iza balagatil xulquuma su roogi demee ba jëm ci sa bëli wa antum ñooñu bu boobaa yéen ñi nga xam yéen a ngi taxaw yéen njaboot ak kii sukaraat
tanduruna yéen a ngi ne jàkk di ko xool moom muy sukuraat te du ngeen ci man dara wa nahnu bu booba man yàlla aqrabu ilayhi maa leen gën a jege seen waajur woowa walakin la tubsiroon waaye gisu leen ndax ña ma yónni muy malaaka yi ñu ngi rëcc tuuti du ngeen leen gis fa lawla in kuntum su fekkee ne yéen nag li ngeen weddi na dee dekki amul fa lawla in kuntum yéen madine na te réglé gi nga xam ne wax naa ne dina am su ngeen dee dinaa leen réglé ba tey it ngeen weddi ko ne du amul léegi bu fekkee ne loolu am na tarjiunaha kon seen waajur yi dekk di sukuraat bu ruu gi demee ba ci bëli gi lu tax mënu leen kaa delloo ci aw yaramam fi mu nekkoon in kuntum saadiqiina su fekkee dafa dëgg kon war na ne gaa yi li ñuy weddi yëpp seen waajur waa ngi nii wala yaa ngi toll fi nga war a toll te mënoo fexe ba sa ruu gi du dañ kon yéen nga xam ne lott ngeen waaye kon man mi bind wax leen kon maay buur boo xam ne li ma wax day dañ mu ngi nii tey yéen a ngi toll fii kii mu ngi toll war a dem alaxira te mënu leen ci dara te malaaka ya ngi jël mënu leen a gis malaaka yi te maa ngi teew kookay nag di sukuraat benn fa amma in kaana su fekkee ne kooku doon sukuraat malaaka yi jël room toll foofu ñu jël ko minal muqarrabiina daa bokkoon ci ña nga xam ne ñu sell laña ñu jiitu woon te am pas-pas am dogu ga ñooñu moom malaaka yi nañu jële seeni ruu dañu ànd ak dal ndax fa rawxun waaw dañu ak noflaay duñu gis ñu yëngu doo gis ñuy weexu ndax ruuga nañu koy jële day anam boo xam ne doo ci yëg dara wa rayxaanun waaw bu boobaa nag bu jëlee bu ruuga génne rek wa rayxaanun nee na am na fu ñu lay teeroo ca bàmmeel fa nga rayxaan wërsëg nga lay xaar àjjana di la xaar ci sa bàmmeel bu ëllëgee wa ajannaatin naimin bu ëllëgee bu ngeen dekkee àjjana ma teeru la àjjana wa amma in kaana su fekkee ne kooku doon sukuraat dafa bokk ci ñi nga xam ne nag min ashaabil yamini waaye ñoo xamee ne yàlla da leen a jox seen téere bi ci wetu ndijoor boobaa nan la ñu sukuraate ba tey ñoo ne fa salaamun lakum ñeene malaaka yi ñu ngi leen di teeroo malaaka yi yërmandi leen xool ak leeraay ga ñu leen di gis ñuy bëgg du ñu am métit fa salaamun laka jàmm ak si leen ak jàmm dal si leen ak jàmm min ashaabil yamini waaw wa amma in kaana su fekkee ne waa jooju sukuraat minal mukazzibina daa fekkoon mu weddi de ko ardali na ñi réere woon yàlla bu boobaa ñooñu day nañu leen di teeroo fa nuzulun ñu ngi leen wàcc seen wàccuwaay min hamimin safara lay doon ndox moo xam ne day bax mooy safara rek ndox mooy bax la ñu leen di teeroo waaw wa tasliyatu jahimun bu ñu fa jógee it ñu ngi leen di séndal ci safara kàmb goo xam ne muy jahim waaw mu leen di lakk te duñu dee bu boobaa yàlla ne leen malaaka yi ne leen yéen gaa yi yéen a nekkoon àdduna di weddi ne li amul dekki amul inna haada lii day la huwa moom xaqul yaqin la ngeen doon weddee ngi nii mooy dekkee ngi nii tey seen këru safara nga leen kon yow mi gëm Muhammad ak yàlla di wax ak moom ak sa xeet wi fa sabbih kon saxal di yow bi di màggal di kañ rabbika sa borom al-azim ma suuratu alxadiid muy saar woo xamee ci feer la ci yàlla tudde waaw ak njariñam ak dayoom defe naa ne jamono ji feer ku nga gis ci wàllu àdduna bi toll ci tolluwaay boo xam ne wàllu li muy indi ci koom-koom jéggi na dayoo ci ay milliards waaye loolu yàlla taxul mu jóg waaye day wane dayo doomu aadama yàlla ni mu ko terale teraanga ji mu ko teral ak muy jumtukaay boo xam ne teraanga yooyu yëpp war na ko sant ci yàlla jaamu ko ci sabaxa bismillahi arrahmani irrahim sabaxa ma kañ na màggal na lillaahi ñeel yàlla maa fi samawaati yow doomu aadama yéen a may weddi rek waaye asamaan ak li fi nekk ci malaaka yëpp ñu ngi may sàbbal waaw di ma màggal wal ardi ak suuf lépp lu nekk ci kaw yow doomu aadama yow nit ak jinne yéen dong yéen a may weddi waaye lu nekk ci kaw suuf ci biir suuf ak ci kaw lépp ci jën yeeg jéeri yeeg lépp ci picc yi ak xorondoom yi ak gunur yi ñëpp ak may sàbbal di ma màggal ndax lan wa huwal azizu mooy ku kawe ki nga xam ne ñooñu xam nañu dayob yàlla mi bind leen bind alxakimu ko xereñu ci li mu bind buur boobu lahu ñeel na ko mulku samawati donte ni am nañu koy weddi nee na asamaan sii leen tiim maa ko moom ndax maa ko fi indi
wal ardi suuf si ngeen nekk it di bajantu di ma weddi maa ko fi indi buur boobu nag yox yi ku dund mooma ku fi ñëw di dund mooma waaye way yumiitu ku fi jóge it dee mooma kon dogal bi mooy bind mooy rëy te it mooy dekkal ëllëge wa huwa moom ala kulli shay'in ko lu mu mën a doon xadirun am na kattan pour def ko ndax muy boor boo xam ne huwal awwalu moo fi jëkkoon bi fi dara nekkul moom dong ma fi nekkoon waaye wal aaxiru moo fi mujje it bu ñun ñëpp dañuy dem moom dong mu des fi cundum waaw bàkku limanil mulkul yawm kenn du sëqat de kenn du nuyu waaye wa zaahiru mooy ki nga xam ne it li feeñ ngi ba mën kaa gis loo ko naw mooma waaye wal baatinu lu nëbb lu ne ba mënoo kaa xam it mënoo kaa xam dayoo ba mooma kon sunu borom mooy buur boo xam ne mat na ci léppam ndax buur la boo xam wa huwa moom bi kulli shay'in alimun amul lenn lu ko ëmb waaw ci ko asamaan ak suuf ndax huwa moom allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa mu bind asamawaati juróom-ñaari asamaan yi leen tiim moo ko fi indi moo ko tabax wal ardi suuf si moo ko fi samp fii sittati ayamin ci juróom-benni fan ci yenn fan mu ne sunu boor nu mu ko soobee waaye ba mu bindee asamaan ak suuf su ma stawaa topp mu toogaat moom yàlla ala arshi ci toogaayam ba mu yelloog na mu toogee ci fëtëyam ba waaye nu róol ak sunu fëtëy yi de waaw ndax koo xamoo ab dayam xamuloo nu màggaayam kooku moom xel mënu ko dab waaye da ngay seet yow sam xel na mu toll na nga passé na fii laa mën a yem yàlla nag sa la ca des yow laa koy bàyyeel yow yaa xam nag mu yelloon moo tax sunu borom ndax buur la boo xam ne yàlla moo xam na maa yaliju lépp luy dugg fil ardi ci suuf waaw lu nekk ci suuf ci ñiy dee yàlla xam na ko ñi nekk fii ci ko biir suuf dee ci ñu suul leen mu ngi jël li moom yàlla ndax moo leen bindoon moo leen rey li fi nekk ci jama ak mbox ak ndox ak ay dex ak yépp ndax lu fi nekk mooma yàlla nee na amul lenn lu nekk ci ko fi xamu ko wa maa yaxruju minha li génn ji ak gàncax ak li génn ci mel yépp sunu borom lenn luy wàcce mina samay tukki ci asamaan ci ndox lu dul moom yàlla xam na ko yet wa maa yaxruju liy jóge ci kaw suuf ci seen i jëf ak seen i tuyaab ak seen i ñaan yëpp xam naa ko ndax kenn ku ne la ngay ñaan ak fa nga nekk ak la ngay def xam naa ko maa ngi toog fa ma toog di ko xam amul lenn lu mu ci yéen kon bii buur mooy buur boo xam ne xel mënu ko dab waaw ci lenn maa yaxruju fiha na ngeen xam ne buur boobu nag maakum mu ngi ànd ak yéen ay nama kuntum fu ngeen nekk amul kenn ku mu umpale ci sama xam-xam fa ma toog maa ngi toog ne jàkk ci yéen wallahu yàlla bi ma taamaluuna lu ngeen jëf lu mu rëy day mu baax xam na basiir mu ngi ne ci jàkk waaye su bonee it mu ngi ne ci jàkk kon kenn mënu ko umpale ci leen buur boobu lahu ñeel na ko mulku samawaati nguur ak asamaan wal ardi ak suuf si waaw bu ñu seetee Firawna ak ñu mel ni ñoom ñu doon weddi yàlla ne ñoo fi ñoo moom suuf ani ñu tey ñu ngi ci biir suuf yàlla ngi fi toujours nekk ci moom jalla jalaalu malikul mulk waaye na ngeen xam ne ilallahi yàgg yéen ñëpp dañu leen ommat tënk leen yóbbu leen turjaul umur waaw yéen ñëpp mbir yëpp day dellu ci yàlla mu atte ko moo nuy atte bu ëllëgee buur boobu nag yuuliju léeg-léeg ngeen gis guddi mu koy dugal fi nahaari ci bëccëg waaw nga gis léeg-léeg guddi gi yàgg bëccëg bi gàtt wala léeg-léeg guddi gi bëccëg bi nga yàgg guddi gi gàtt waaw loolu la muy ñuy dugalante yuuliju léeg-léeg muy dugal layla guddi fi nahaari su ko defee bëccëg bi day yàgg wa yuuliju dina dugal nahaar fi lay ci guddi su ko def guddi gi yàgg huwa alimun bi zaati sudur buur boobuy def loolu nag mooy buur bi nga xam ne amul dara la lu ko ump ci mbiri jaam yi la nga xalaat ci sab dënn sam xel di nga xalaat te jëfoo ko xam naa ko kon li leen war yéen bu ngeen xamee ne buur bu mel noonu ku ko am li war aminu gëm leen billaahi ci yàlla wa rasuli ak ndaw mooy tax ngeen mucc de te it wa anfiqu na ngeen joxe wa anfiqu na ngeen di dimbale wa anfiqu na ngeen di génne asaka wala sarax wala dimbale mimma jaalakum li nga xam ne jox na leen ko teg ko ci seeni loxo te du dara lu dul mustaxlifiina dama ngeen uutuma ci alal jooju ko uutu nag du moomeel uutu mustaxlifiina da ngeen ma uutu ci alal ji ma dénka leen ko soo bañee nag li ma la jox nga bañ cee def la ma wax dinaa la fi jële bàyyi fi alal ji keneen yor ko wala ma bàyyi la fi jël alal jox ko keneen moo tax mustaxlafiina te loolu turu ñu gis ko léeg-léeg nga gis koo am ba noppi la amoon amatu ko wala ko am ba noppi góojal dem bàyyi ko fi
yàlla nee na kon li war boo amee xel alal jooje nga xam dañu la ne yàlla uutuma ci sama jaam yi def ci la ma la digal nga ci génn asaka di ci dimbale wala di ci def li nga xam ne moo sa diggante ak sa njaboot. fallazina amanu ñi ma gëm nag minkum ci yéen waaw loolu fallazina amanu minkum ñi gëm wa anfaqu te ñuy joxe ci seen alal lahum ñeel la leen bu ëllëgee ajrun ak pay kabirum màgg màgg. fama lakum waaw lan moo tax lan moo leen tere yéen jama jaam yi may wax ak yéen di leen kañ di leen ñaax ma lakum la tuminuuna lan moo leen tere ngeen gëm yàlla mi leen bind lan moo tere ngeen topp gëm it wa rasul ndaw li nga xam ne moom wóor na ko ne foo toll ndeysaan ci ñeewoon ci yërmandeem ja yad'uukum mu ngi leen di woo guddeeg bëccëg ngir lan li tuuminu ngir gën bi rabbikum seen borom mi leen bind fu ne def na ko guddeeg bëccëg di leen ñaax rek pour loolu mooy seen sabotage di leen bëgg leen a sauver waaye ngeen nuur ci weddi ka te it buur boobu waxat axada miisaxakum yéen ba ngeen nekkulee dara nekk roo waxoon nag yéen alastu bi rabbikum démb ma ne leen ndax gëmu leen ndax duma seen borom ngeen ne waaw ma indi leen àdduna ngeen ma déedéet doo suñu borom axada miisaxakum in kuntum mu'minina su fekkee ne de yéen li ngeen wax ne dëgg la gëmoon gi ngeen gëmoon démb yéen a ngi koy weddi tey in kuntum mu'minin doonte da ngeen a gëmoon démb waaye weddi ngeen ko ci sa weddi ne du ma buur wala du ngeen dekk su ma leen reyee du ngeen dekk su ngeen dee du ngeen dekk waaye na nga xam ne buur boobu lazi mooy buur bi nga xam ne yunazzilu dana wàcce ala abdihi ci jaamam doobu te mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayatin ay kéemaan bayinatin yu leer nañ yuy war ne moom yonent la ayatin da kéemaan alquran rek doy na kéemaan alquran bii ba mu wàccee léegi 15 siècle ba léegi benn livre benn téere melul ni moom ci benn téere yëpp yu bari man suuxal nañu leen ba mu alquran kon bii rek doy na tegtal ngir lan li yuxrijakum ngir mu génn leen moom Muhammad mina zulumaati jëlal leen ci lëndëm ak kéefër ak weddi ila nuuri jëme leen ci leeru gëm yàlla ndax loolu moo leen di jariñ wa inna allaha na ngeen xam ne yàlla nag la raufun ku am ñeewantewu la rahimun ku am yërmande la bikum ci yéen loolu rek moo tax mu yonent mu mel nii ak mu sonn it ci mu sonn lool ci xettali leen waaw yéen sax wa ma lakum ana lu tax laa tunfiqu du ngeen génne ci seen nay ngeen a génn ci seen alal yi pour li ma leen wax ngeen génne ko ci sa asaka jeeg sarax ak dimbale dara ngeen nuur di dajale laa tunfiqu fi sabilillah fi sabilillah bu ñu ko waxee nag mooy li leen yàlla digal mooy sarax beeg dundal ca jaboot ak dimbale lu mën ak lu mel ni moom waaye na ngeen xam ne alal jëddu sax de ndax yàgg-yàgg da nga fiy jóge bu boobaa nag walillahi ñeel na yàlla miiraasu samawaati man mi fi nekkoon ba fi dara nekkul ma indi leen fi ginnaaw ba bi asamaan ak suuf ma diggal leen ngeen bañ dama leen fi bu yéen ñëpp ma jële leen fi man dong ma des fi ak asamaan ak suuf donc bu boobaa nag da ngeen xam ne la yastawi du yam minkum ci yéen man ka nga xam ne anfaqa doon na joxe ci alalam je min qablil fath lu jiitu fathu Makka ñooñu day ña doon def loola ci jiituñu mooy Ababakar Osman yu mel ni ñoom ñooñu day ba noppi ànd ak di joxe seen alal ba noppi di xeex di jihaad nafs waaw moo tax mu ne wa qaatala ñooñu day ñi jiitu woon lu jiitu fatu Makka muy saxaabam yu tedd yooyu ulaayika azamu darajatan ñooñu ñoo gën a màgg tuyaaba ñooñu kenn du leen dab ci seen tuyaaba ja ndax jiitu woon nañu ci pas-pas jiituñ ci jëf yoo xam ne kenn du leen dab min allazina anfaqu wa ak ñi ñeneen ñoo xamee ne bii ñoom joxe nañu min baadul ginnaaw ñoom ba ñu demee waqaatalu ñu xeex di jihaad ñooñu am nañu pay rëy na seen jëf yi rëy na waaye du ñu dab ñuy jékki na moom la doon mooy waxu libaas jàng bi rek waaw kenn ñooñu kenn du leen dab wa kullan waaye yéen ñi nga xam ne yii jiitu ba am dara yuy rëy ci pas-pas ak ngëm yàlla ak jëf yu rafet donte yéen kenn du leen dab waaye ñi ñëw di def lu di leen toppandoo wa kullan ñoom ñaari groupe yëpp waa adal lépp na leen lahu yàlla xusna ku nekk sa taraanga àjjana laa leen di teeroo donte nag yemuñu ay daraja wallahu na ngeen xam ne yàlla bi ma taamaluuna lépp lu ngeen def xabiirun xam na ko kenn ku ne la nga yorool xam naa ko dinaa la ko jox man zal lazi yuqridu Allah ay waay yéen kaay leen waay lii ma leen di wax sax man dama la pour sama yërmande ak sama ñëwante li ngeen may jox
dama gën may jox dama bëgg sax ma tudde ka neneen ana kan mooy génne ci alalam di jox beneen jaam ma lebal ma ko man ana kan mooy génne asaka ci fa saraxe wala di may jaar ngir jox keneen man dama koy considérer nag maa lebal waaye ku lebal yàlla di nga xam ne yàlla bu la fayee nga xam ne di nga rus man dal lazi ana kan mooy yuqridu dana lebal allah yàlla qardan leb la ko xasanan lu baax ci iw ci njekk ci taraanga lu mu néew bul ko xeeb ci def lu baax dërëm boo doon jox di mën kenn ku doon yalwaan sax nga jox ko nee na bul ko xeeb ndax yàlla fa yudaa'ifuhu da koy ful law ñel ka da la koy fulal ba ca juróom-ñaar téeméer benn dërëm mu defal la ko juróom-ñaar téeméer xam nga kooku buur boobu benn buur mel ni moom waaw wala hu ñel la ko bu ëllëgee ajrun karimun danaa leen teerewa taraanga kër goo xam ne kër ak taraanga ga mooy àjjana bés boobu bu ñëwee muy àllaaxira yow ma bés boobu tara di nga gis al mu'miniina ñi gëmoon wal mu'minaati ci ñi góor ñi jigéen ñi yasaa la ngay gis te màndargam nañoo ñu texe la yasaa nu ngay daw nuuruhum seen leer ya waaw ñoom dañuy dox leer automatique boo xam ne doo gis ab lampe doo gis fee ak leer ngay gis ak muy dem di ànd ak ñoom nuuruhum bayna aydihim ci seen kanam ak leer rek fu ñu dem ak leer ay nekk ci seen kanam ñuy dem wa bi aymaanihim ak seen wetu ndijoor waaw bushraakum yàlla nee na lii kaay matar lii bésab taraanga ngi bésab mbégte maa ngi nii al yawm waaw kaay leen agsi leen bu ngeen ajjeenee fu ngeen jëm jannaatun ay kër yoo xam ne tajri dana daw min tahtiha ci seen suufu kër ya al anharu xeeti dex yi waaw dex ak lem dex ak meew dex ak ndox waaw yépp si sa kër xaalidiina ngeen sax dàkk ci fi xeexaa ci taraanga yooyu zalika ko loolu lay ku ko am huwa moom al fawzu mooy muccuwaay bu al azimu bu màggam waaye nag bés la boo xam ne nag yaqulu dana waaw gaay yàlla booy teral ñi nga xam ne yaa ngi leen di teral ngir te ñu la topp waaw ñu la weddi woon nag mu ne yow ma bés boobu yaqulu dana al munafiquuna ña doon weddi te nëbboon ko mooy naafiqa yi ci góor ñi wal munafiqaati ak jigéen ñi naafiqa yi jigéen ñi lillazina ñeel ñi nga xam ne amanu dañoo gëmoon pourtant dañoo weddi woon ne am dekki amul na waaw ba ñu dekkee nag gis gaay yi yàlla di leen teral ñoom lu ñu wax ñu naan ay waay yéen waa àjjana waaye yéen borom leer yi ay wanduruna xool leen ndax nu mën a am leer gu ñu mën a doxee ndax ñoom ñu nekk ci lëndëm ñi la yàlla dafa leen leer te amuñu fu ñu dox waaw ñu naan waaye xool leen xool leen naqtabis ñu jële min nuurikum ci seen leer yi gindi ko ci ba mën cee jaar ba mën a xam fu ñuy jaar ak fu ñuy dox yàlla nee na gaay yooyu ba ñuy wax yàlla nee na gaay yi bu ñu leen tànqal waay yéen waa jana yéen gaay yu baax yi mën a tere waay yi ñu bàyyi leen bu ñu leen tànqal waay qiila irji'u yéen da ngeen a bëgg leer ñu ne waaw mu ne irji'u dellu leen waraakum si àdduna dem leen ci àdduna gaay yi seen leer yi ci àdduna lañu ko amee léegi nag da ngeen doon weddi ne àllaaxira amul lii amu fa léegi dellu leen àllaaxira pour fàggu leer gi yàlla da leen di ñaaw la xam nga loolu lu amul àllaaxira moom kenn du fa dem dellu wa urji'u waraakum dellu leen faltamisu ngeen sàkku nuuran ak leer bu ngeen delloo ci àdduna kaay yi xoolante dem mel ni dañoo bëgg a delloo yàlla nee na ca saasa fa duriba baynahum yàlla daal di ne malaka yi doxale leen diggante nit yi àjjana yi ak waa safara yi doxaleen di ab miir bi suurin benn miir barrage waaw barrage benn dox kenn gisatuñu ak leer gisatuñu waa àjjana miir boobu lahu baabun benn bunt la am waaw bunt bi féeteeg waa àjjana ak bunt boo xam ne bunt bi ci passe-partout la bi maanaam face bi nekk ci waa àjjana baatinuhu fiihi rahma ñoom yërmande ak xéewal la fa ne waaye wa zaahiru fii côté bi nga xam ne fi lay yéefar ne wa zaahiru min qibali al adab safara di leen alawtu xool yàlla moo mën a xool benn porte ñi nekk fii ak leer ak xéewal ñi nekk ci biti mooy ñu nekk safara sunu borom rek moom man ngir dégager leen pour ñu sori waa àjjana yunaadunahum waa safara nag waaw yéen xanaa yéen mel ni dañuy yéemu waaye yéen yunaadunahum alam nakun ndax yéen bi ñu nekk ci àdduna ñoo bëkkoon ci nekk ci benn dëkk ñu ne ñoo ay bokk lañu woon ana nahnu maakum waaw
waaw bi ñoo bokkoon ab dëkk waaye nag bokk ab dëkk waaye bokku ñoo jubluwaay yéen da ngeen a tànnoon seenu yoon ne weddi lii tey nu gëm yàlla kon du nu dokkoon ab dëkk it duñu bokk fu ñu jëm waaw moo tax xaalu balaa kay ñoo bokkoon fu ñu dëkk walakinnakum yéen ba ngeen nekk ci àdduna fatantum anfusakum yéen a fitnaal seen bopp ci weddi yàlla fitnaal seen bopp ci weddi yàlla waxuma la sax weddi rek yam ci wa tarabastum ba ñu nekk ci àdduna ngeen di complot di ñu fexeel di fexeel yonte Yàlla Muhammad ak ñun pour nu alku pour nu torox da tarabastum fexe mu ne def ngeen ko ngir bañ nu wartabtum ngeen am sikki sàkk ci ne àllaaxira am na ngir lan waxarathum ndax ne leen al amaniya ngeen di mébét ne taraanga yi ngeen am àdduna bu àllaaxira amee it bu amee bu di ngeen am yu mel noonu waxarathumul amani ngeen di mébét yooyu ndax na leen tey ji safara ngeen jëm xatta jaa amrullahi ba la yàlla dogaloon mooy bés bii tey ñëw na waxarakum ndax na leen billaahi ci la xurur te kon la ngeen doon mébét amatul kon yàlla li mu leen deeroo mooy safara kon nax ngeen seen bopp àdduna nax leen fal yawma la yuxazu na ngeen xam ne seen alal yi ngeen amoon àdduna du leen jëriñ fii de ndax fal yawma tey laa yuxazu kenn du mën a jël am luy weccee minkum jëm fidyatun looy mën a joxe ci alal ba mun la xettali ci safara laa yuxazu minkum fidya am lo milliard fii léeg-léeg nga gis boo bëggoon dem kaso ngay nee xalaate ba doo dem kaso wala déet wala yu bare mu ngi ci àdduna nga xam ne sa alal man la cee waaye yàlla nee na fële alal joo mën a am fële alal du fa jariñ dara fidyatun fala min allazina kafaru surtout ñi nga xam ne dañoo weddi la ñuy fa ñu jëm kay yàlla nee na maawaakum safara la te mooy annaaru maawaakum seen kër ga maawaakum seen ak mujj annaaru mooy safara hiya moom mawlaakum mooy seen dëkkuwaay wa bii sa ñaaw na almasiru googu mujj alam yaani ndax jotul lillazina ñeel ñi nga xam ne amanu dañu gëm an taxsha toroxlu xulubuhum seen xol ya li zikrillahi ci bàkk gi ñuy bàkk yàlla ndax jotul nag yéen ñi gëm waaye ngeen di gën a taataan seen xol ya xam ne fu ñu tuddee yàlla rek war ngeen a toroxlu war ngeen a bàkk xam ne buur bi wax ak yéen seen ak tiitaange wala seen ak dayo ak ragal yàlla war naa yokk wa ma nazala rawatina nag ma la nga xam ne wàcc nag moom sunu min al xaq ci dëgg goo xam yéen a ngi ciy gis te mooy Muhammad ak alquraanam ji mooy te it ñooñu du ñu mel ni doo ñu dem a dem ba wala yakunu ñu mel ni këlesi ñi nga xam ne uutu dañu leen a wàcc joxoon alkitaaba téere seen linjiil mooy ñu weddi linjiil ak tawrat min qablu jiitu alquran sot ndax lan la tax ñu weddi mooy lan dox nañu ay siècle bi maanaam ay at yu bare yonent wàccul ci ñoom ñu defee ne la ñu nekk mooy dëgg moo tax mu ne fataala alayhimul abad diir boo ñooñu toog yonent wàcciwul ndax yonent yi jiitu fa xasat wow na xulubuhum seen xol ya gisal kenn ku waratu ndax bakken boo ko toppee te mu yàgg te gisoo ku la gindi boobaa sa bopp day wow koŋ ba gëm yàlla dootu ci mën a ne loolu moo leen dal ba yonent yàlla nag xettali leen yónni yonente bi aaxiru zaman pour mu xettali leen ba seen xol yoowee wëlbatiku nekk xol yu leer ngëm yàlla nekk ca waaye nag wa kasirun ñëpp ànd ak lu lépp wa kasirun lu bari minhum ñoom faasixuuna dañoo nuur ci seen ak kàccoor rek yàlla mu na ngeen xam ne yow yéen mbindeef yi yéen ñi ma gëm ak ñi weddi annama xayaatu dunya adduna gi ngeen nekk na ngeen xam ne dama leen koy kaay ma misaal leen ko ba ngeen am ci xel ba adduna bañ leen a nax i'lamu xam leen annama alxayaatu dunya dund ak adduna gi fu ngeen mën a toll da ngeen di gis mu mel ni am po waxtu fo laibun ba ñaari jumtukaay yoo xam ne dendee nañu waaye yu sore lool ci ñu koy ci li bu ñu ko leeralee rek maanaam dinañu xam ne ñaari baat yu dendee la jige te bokk ñu jubluwaay laibun ci misaal terrain football bu ci ñi doon ba bu ñaari équipe doon football waaw ñey ak ñiy supporté ñu nekk fa benn waxtu ñaari waxtu ñetti waxtu ndax ñooñu dinañu fa de xalaat kenn tudde yàlla di nga bëgg kuy julli dinañu faat ay waxtu
faat waxtu wala wax fa lu wax wala ñu fa xeex fa waaw moo xam terrain football la moo xam terrain basket la wala fa xamee yi nga xamee sportif yi nga xamee da daw wala rawante laay bu ñu waxee baat bii ñetti sport ñetti discipline yooyu ñëpp ñu ci bii lay ne wala woon mooy ñi nga xam ne bakken la fo mooy ku mel ni yi fecce meeg way yi nee na ñaar yii ñoo ñaar la yoo xam ne ngankan ñoo yóbbu nañu nit ñi li ëpp ci nit ñi ñu leen yóbbu ba li ñu tala jaamu yàlla ba ca ñetteel bi wa zinatun am na ñoo xam ne nag taar lu neex rek lu rafet rek bakken seen bakken te loolu gis nga ko nit yi nga xamee borom alal yoo xamee ne yi su lu bakken rek seen noonu ñu dem foo xam ne seen noflaay fa la ne waaw di fa noppaloo waaw ndax ñii fa ñuy nekk di noppal seen bakken yi ndax di nga gis ñu tudde yàlla wala jaamu yàlla ay fàttawata du ñu xalaat yàlla ndax fa ñu ne du dëbb méngak loolu lu leen neex rek bakken rek la beneen bi kuréel bi mu ne am nañu foo xam ne wa tafaaxur am na ñoo xam ne fa ñoo nekk ñu ngay bàkku seen imaam wala toog ñu lay bàkkal sa imaam ñu ngay joxe xaalis tafaaxurun baynakum loolu arab yi ci jamono arab yi loolu amoon ay jours yoo xam ne dañuy toog rek bàkk si kenn ku ne da bàkk naan ñu lay bàkk ngay jënd xaalis di leen jox ndiki sunu mbokki gëléw liy def léegi waaw loolu mu amoon wala boog am na concurrence li xew léegi wa takaarum bil am la ëppalante alal moo tax seen aliment doon wax naan bu leen barelente jëkkalante ab alul àdduna jëkkale yiw alaxira waaw yàlla nee na xoolal lii ma wax xoolal ay bii mu ne fii ci àdduna toll xoolal football bi li mu jël ci temps wu nit ñi li mu di occupation nit ñi xoolal defe naa ne coupe d'Afrique wane na ko bi mu amee talatuñoo jaamu yàlla gi sax ñun talatuñu ko woon waaw di tànqal nit ñi ak mbedd yi fees dell ak discipline bi waaw taaru àdduna gis nga luxe bi fi am léegi nga xam ne kër yu rafet wala jonga yu rafet wala loo taaru rek ci ñoo xam ne hôtel yi ku dem gis hôtel yi dem Ngor fële Mbuur ni nga fa gis loo xam ne loolu mooy wala yi ci dëkk bi sax ak li nga xam ne mooy li xew léegi milliards bés bu ne nga gis ay milliards ñu naan diw mu ngi ekki milliards mu ngi milliards yoo xam ne liggéeyoo ko waaw ñeene temps mu ne àdduna gi nag bu ngeen demee ba toll fii nan ngeen di xalaat nañ am temps di ma jaamu pour yooyu bu fekkee seen occupation mooy lii innamal xayaatu dunya laay bu ne kon nag àdduna fii ñu toll yàlla mu koy wax booba sax lii bariwul waaye nag fii toll alxuraan wax mu ngi nii wala boog am na wala awlaad yi am na ñoo xamee ne bii jonga yu bari ay doom yu bari ngay pukkare woo sama doom teg kii samay doom ñeent maa ngi am ñeenti doom kii mu ngi am doctorat tel di ko bàkkoo ban njëriñ la amal ci wàllu alaxira sa doom yow am diplôme wala am alal teraanga yu déedéet la amoon mooy nga occupation yi nga wëlbati ko yooyu yëpp nga ciy jaamu yàlla def ci li neex yàlla loolu waaye nag yàlla nee na lii nag yii ngeen jëfe ne dara la kaay ma misaal leen misaal mi kamasali xaysin mu ngi mel ni taw bu ma wàcc taw bi ma wàccee ci ay nit ci àll mu naat àll ba naat nabaatu lépp gàncax gi dam ndax taw bi nag muy dugub jeeg wala ceeb beeg wala gerte gi ak ñu mel ni moom su ma yeexi nga gis muy naat rek di waaw àll bi naat fa taraw musfaran muy dem di dem bi yàgg nga gerte gi soppiku fa mu na ñore wala boo xam wala dugub ji nga gis muy soppiku di gel musfaran loolu mooy wan mu ne mboq bi nga xam ne ak dugub ji nga xam ne wertoon te tool bi naat wert ba yàgg gis muy gel lu mu lay jox muy ci ñor lay jox fu mu ñor bu lu ñor fu ñëw su ma yakun xotaaman soo góobee dugub ja wala mboq ma lu fay des am ñax xotaaman ndax tool ba di nga fa gisaata naataange yàlla nee na soo ngeen amoon xel gis nga teew diggante fi taw bi tawe ak fi ngay ñorlee ak fi ngay xëy nga debaat ci tool bi doo fa gis dara mi ngi mel ni seen àdduna noonu la mel bu ngeen bu profité wul ci àdduna di ma jaamu àdduna day jeex bu ngeen demee àllaxira du ngeen fa fekk dara yakunu xutaaman wa fil axirati bu boobaa nag nga dem àllaxira yàlla ne la war bi nga demee àdduna da nga toppoon sa bànneex waaw ñii topp ci loolu ñii topp bànneex àdduna ñii topp ji leneen poom àdduna ba tey sa ab jeex nga ñëw àllaxira ñu ne la waaw li nga lan mu nga yóbbalëb àdduna àllaxira dara soo fa fekk dara boobaa na loolu azabun shadidun mbugal mu tar nga fay fekk yàlla nee na nag am na ñoo xam ne nag ñeneen contraire ba wa maxfiratun am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dana fekk bala ñuy ñëw maxfiratun
moo xam ak njiitu jéggal mooy ñi nga xam ne dañu doon góorgóorlu poytu àdduna bi daaw ci wax dara seen farata la ñuy dox wala jaamu yàlla wa maxfiratun min rabbika wa ridwanun am na ñoo xamee ne bii ñooñ ba bu ñu ñëw fekkoon ñu waajal alaxira njéggal du ñu ñëwee benn bàkkaar wa ridwanun sama ngërëm la ñu àndal waaw ñooñu yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu wamal xayaatu dunia kon yéen na ngeen xam ne kon adduna gi ak dundam du dara lu illa mataul xuruur day naxe de bu dee alal ji da ngay dee bàyyi ko fi soo ci jiitalul sa bàmmeel loo perte ngay doon soo ci deful lenn loo xam ne la yàlla gërëm dara lu mu lay jariñ moo tax mu ne xet mataul xuruur du dara lu lul la nga cee war a waajal te yàlla def na la nag ni koy waajale mooy lan kon bu ngeen amee xel yàlla nee na saabiqu jëkkante leen ila maxfiratin jëm ci li nga xam ne si ngeen am di ngërëmal yàlla jéggal ak sunu borom seen borom jégg yàlla li mu lay jéggale mooy ngeen góorgóorlu la mu leen digal ngeen koy def mu mel ni weer wi tey ñu ngi koy màng ci woor ko benn bunt la ci ak njéggal yàlla nañu ci yàlla dimbali wa jannatin bu ëllëgee su ngeen ma tee bu ngeen ñëwee alaxira ma teeroo leen ajjana ban ajjana arduha largeur ajjana ba rek seen kër yi à largeur ba ka ardi samaay ka ardi samaay mi ngi mel ni largeur asamaan wala ardi ak suuf diggante bi waaw goo xam ne yooyu kër kenn mënu ko xayma lu tax mu ne uiddat waajal nañu ko li lazina ñi nga xam ne amanu dañoo gëm billaahi ci yàlla ñooñu ñi ma gëmoon ci àdduna war gëmoon samay yonent ñooñu laay teeroo kër yooyu zalika lii nag àjjana yooyu fadlullaahi baax ak sunu boroom la waaye kenn mënu ko bind bi maanaam àjjana kenn mënu ko jaamu ba am ko mbaax ak yàlla rek la waaye nag boo góorgóorloo yàlla neen boo góorgóorloo rek ma jox la ko zalika fadlun yutihi dana ko jox man yashaaw ku ko soob te ki ko soob mooy kiy góorgóorlu wallahu yàlla na ngeen xam ne mooy buur boo xam ne zul fadlil azimi mooy ki nga xam ne borom baax ku baax loo baax baax yàlla moo la gën a baax sunu borom nag nee na yow jaam bi sa dund gi li ma la ci teree lépp ak li ma la ci wax ni nga ko war a dunde ke ànd ak man du caagi nag ci noflaay rek ngay nekk ci lu neex naataanga déedéet àdduna kër coono la moo tax mu ne fa ma asaaba lépp loo xam wàcce na ci min musibatin ci lu nattu dab la fil ardi ci suuf bi maanaam nga amoon ab tool ba bekkoor wala naa yàlla neen dama laa natt seet ba xam ndax di nga muñ wala déet wala fi anfusikum su fekkee da nga dee am doom mu dee wala sa soxna wala bokk mu gaañu ma xañ la ko booba dama leen nattu seet ndax da ngay muñ ndax da nga xam ne loolu lépp nat lu la dab ci àdduna ci sa bakken wala ci sa alal illa fi kitaabin fekk na yàlla bindoon na ko min qabli lu jiitu bi mu laata ñëw min qabli an nabraha loo xam la lu xew léegi fekk yàlla bindoon na ko lu jiitu loolu waaye tey la koy exécuté da ngeen xam ne nag inna zalika ala allah yasir loolu loo gis lu ne lu mu loo ci yéeme du dara ci yàlla yàlla nee na loo xam ne ba nga sa doom ju faatu fekk bindoon naa ko waaye tey la heure ba ak waxtu wa ak na mu ko waaye ak la yàlla xañ la nattu la feebar ci sa yaram yooyu yëpp yàlla bindoon na ko kon la war mooy nga muñ ko dellu ci yàlla lu tax ngir bu ma leen waxee loolu li kay la tasaw ngeen bañ a tiisoo li kay la tasaw ngeen bañ a saalita ala ma fàttakum ba lu leen raw ci loo xam ne bëggoon nga ko mébatoon ko amoo ko xam ne yàlla moo ko bindul waaw kon yàlla bëgg na jaam bi lu ko yàlla nattoo ci yaramam ci jabootam ci alalam da ngay war a muñ dellu ci yàlla xam ne moom bul ko xañ bul ko wér feneen waaye nag lu ma la jox lu mu rëy wala tafraxu bu leen dem di big ci li mu leen joxe bi ma aataakum le mu leen teraange ci alal ci wér gi yaram ngeen puukare woo defe ne ngóora la déedéet mbaax ak sunu borom rek la bi ma laa tafraxu bu leen dem ba puukare wu ndax yàlla bëggul ku yàlla jox ba nga ci puukare wu wallahu la yuhibbu bëggul du sopp kulla muxtaalin kuy bajantu wala kuy rëylu faxuurin di puukare wu ci la ma ko jox alal du pour ndam wala dayo ak lu mu la jox ci àdduna lu mu rëy ci mbaaxam rek la du sa ngóora na ngeen xam ne alladina ñi nga xam ne nag jox laa leen alal ba noppi wan leen la ñu ca war a def yëpp xaloo nañu ñuy nay caa saraxe nay caa génne asaka nay caa def lu baax ci sa bopp sax am nay toujours foo ko fekk boppam sax du ko jox la mu war a lekk sax du ko ca lekk ngir dajale
waxuma la yem ci xam nga nay baax gi yées mooy nga nay ci sa bopp bëgg ñeneen nay waaw nay ga yow bul joxe waaye bul xañ ñeneen bul ñaax ñeneen ñuy nay moo tax mooy lazina yabxaluuna ñuy nay wa yamuruuna naasa ñuy dem di jël bil buxli na lay bu ngeen fi nekkee di joxe si àll da ngeen di ñàkk de kon moom bëgg na nay bëgg nit ñi nay wa man yatawalla képp koo xam ne nag yaa ngi du mooy wan yàlla ginnaaw ci li mu la tere wala li mu la tere nga bañ ngay def la safaan ba wala la mu la digal defoo la na ngeen xam ne fa inna allah yàlla mooy buur boo xam ne alganiyu soxlawu la sag jaamu jariñu ko waaye sag ñàkk jaamu it du ko wàññi dara ndax buur la ba alganiyul xamidu mooy ki nga xam omal na doyloo na boppam ba soxlaalul kenn dara waaye alxamidu mooy ki nga xam ne nga gërëm kàggu bañ a gërëm moom gërëm na boppam ndax am na ñoo xam ne bindéef yi ëpp ñi lépp yëpp ñu ngi koy gërëm di ko sant laqad arsalnaa yónni naa rusulana samay yonent bil bayyinaati ci lépp loo xam ne ay kéemaan la pour ñu wan ne ay yonent lañu wa anzalnaa mu wàcc maahum ci ñoom alkitaaba téere ba ku nekk xam ne téere bii lii ab mbindéef bindu ko waaye pour ñu man leeral seen diine bañ a xam fu ñu teg seen tànk ak nu ñu dunde waaye wal misaana maa leen jox it li nga xam ne mooy balance bi nga xam basul bi nga xam si la ñuy peser seen i yëf ba kenn du jalgati kane kana maandu bas bi maanaam commerçant buy jaay ci maandu kiy joxe xaalis joxe lu kenn ku ne jël sa àq bu boobaa li yaquuma naasu ñoom ñëpp bil qisti kenn ku ne xam ne yow mi li nga def tooñoo sa morom ki jënd tooñul ka jaay tooñul kenn ku ne jox nga sa àq yàlla nee na anzalna maa wàcc alxadiidu feer bii ngeen di jëfandikoo ci seen bunte yeeg seen alal yeeg seen oto yeeg yëpp waaw fiihi ba'sun shadiidun waaw teraanga yaatoo ak doole ngi ci de ndax ku gis léegi ci wàllu arme rek gis nga arme li muy représenté feer li muy représenté ñoom waaw ci seen avion yeeg seen char du combat yeeg ak loolu ci côté boobu waaye ndax foofu rek la fer di déedéet wa manaafi'u linnaas ak yeeg ndax kawdir yi ñuy togge kudd yi ñuy lekke bunte yi suñu kër yi lépp loo xam insécurité ak oto yi waaw ñuy doxale seen soxla kon yàlla nee na fer njëriñ mi mu taxawee waaye njëriñ la pour wan leen ne kon li ma ne benn jumtukaay ngeen si njëriñ yu bari yëpp nekk ci waaye kon wan mi leen ko jox war ngeen ma sant gi mooy ngeen jaamu ngir lan yàlla lu tax ma defal leen li ya'lama ngir ràññee allahu yàlla xam man yansuruhu ku koy jaamu te ommatu nekk ci ay waawam wa rusuluhu ak topp ay ndawam bil xëy bi ci gisuñ ma nga may jaamu te gisuloo ma ndax sama ndaw ñëw na ci yow wax la ne maay sa borom ko dugg topp ko na ngeen xam ne nag inna allah yàlla buur la boo xam ne xawiyun ku am doole ku ne moo la ko doole ndax ku am doole ku ne moo la jox sa doole ji te bés bu jaas neen dina la rucci doole ja ñu tëral la ci bàmmeel dootoo jóg azizun mooy ki nga xam ne moo féete kaw ñëpp te kenn du ko féete kaw ndax moom dangu moo fiy des bu ëllëgee waaw kon moom dangu mooy buur wa laqad arsalnaa yónni naa nuuxan seen yonante bu ñu nuux wa ibrahima yonte ibrahim wa ja'alnaa ma def fii zurriyatihima ci seen njaboot an-nubuwwata waaw yonente yu bari yëpp ci ñu ngi jóg ci nuux ak ibrahim wal kitaabi mu wàcc téere it fa minhum muhtadin am na ci doomi yonante yooyu wala sëti yonante yooyu ñoo xam ne tënku nañu si seen bàyyi nekkoon ci mooy diine gëm yàlla topp waaye wa kasirun am na ñu bari ci ñoom yonante yooyu seen doom ya wala seen sët ya minhum faasiquuna dañoo maa weddi moo tax dañu ne yonante ndegam yonante nag mooy jur loo xam ne bu jaar feneen estament keneen waaw nee na yonente yi bu ñu demee mooy ibrahima su ma xafay naa toftale naa ala asarihim ba ñu demee ba dem fekk si ma yónniwaat yeneen yonenti seen i ginnaaw wa xafay na su ma xafay naa asarihim toftale yeneen bi rusulina samay ndaw yonente bu dem rek beneen ñëw wa xafay naa ba yonente yooyu yëpp jëmee ba Isa ma yónni yonente yi nga xam moo ginnaaw Muhammad mooy jiitu moom rek moo ci jiitu mu mujj ci yonente yi nga xam yi jiitu yonent yàlla muy tëj moo tax bi Isa ibn Maryam wa ataynaahu ma jox ko moom al injil téere bu ñu wax linjil wa ja'alnaa ma def fi quluubi ci xol yi alladina nga xam ne ittabahu gëm nañu ko topp ko rafatan ñoo xam ne ñu am ak dal ak teew bu loolu nag bu jëkkoon la mooy seen labbe seen ñi nga xam ne ñu gëm Isa foo leen fekk da nga leen gis seen mandarga ya waaw ci dal wa rahmatan ak yërmande ju yaatu
waaye nag lii seen cat mu ne wa rahbaniyatan dañoo dem ba ëppal nag rahbaniyatan ak labbe dugal ci seen melo naan ay labbe dañu du ñu am soxna loola nag ibtadauha ñoo ko sosal seen bopp waaye digalul ma leen ko ndax ma katabnaaha dogal ma ko woon digalewu ma ko alim ci ñoom illa ibtiraa xanaa ku ci képp koo xam ne yaa bëgg nga nekk ab labbi ibtiraa ngir sàkku ridwanullahi ngir ngërëmal yàlla te fu na mu ko bëggee ngay def mooy nga topp ko sellal topp ko la mu diglee ci sunaam nga def ko waaye nag ndax def nañu ko ngir ak labbe nga topp ko yàlla topp ko ngir sàkku ngërëmal déedéet fa ma raawha na ma leen digaloon sàmmoontewuñoo xaqi riayatiha na ma leen ko digaloon pour ñu topp Isa ndax Isa na ma ko digaloon noonu nu meloo ak sell ga ak labir ga ak yërmande ja fa atayna ma jox alladina ña nga xam ne amanu gëm nañu minhum ci ñoom ajrahu am nañu gëm nag tënku la Isa nekkoon ñu nekk ñoom day danaa leen fay waaye fa kasirun minhum ñu bari ci ñoom faasixun dañoo jàdd yoon wi te moo am léegi kon yàlla leeral nañu ñi nga xam ne ñoo gëmoon démb Isa ak ñi nga xam ne ñoo weddi yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm waay kon ittaqullaha su ngeen xamee ne man maa mel nii buur bu mel nii su ma leen ne gëm leen gëm googu nag dama bëgg nag ngeen moytu ngeen ragal ma xam ma sama dayo mooy ittaqullaha na ngeen ma ragal ga mooy topp samay waaw bàyyi samay tere wa aminu na ngeen gëm bi rasulihi ci yonentam bi mi nga xam moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu boobaa yutikum dana leen jox bu ëllëgee su leen di fay kiflay ni ñaari pay ndax boo ñun ñii gëm boo gëmee yonente yëpp gëm yotaal ñaari pay nga am bénéfice yonente yi jiitu ak bi nga xam ne moo mujj min rahmatihi yàllante koon nag nga gëmaat ka waaw mu yee beneen troisième pay min rahmatihi wa yaj'alu lakum mu defal leen nuuran leer goo xam ne tamshuuna bihi leer yooyu mooy ñi doon nga xam ne asaabul yamin ak saabixuuna leer ga yàllay def ci ñoom ñuy dem te jëm fu ñu jëm pour yàlla teral leen waaw nee na leer googu la lay def wa yaxfir te booy ñëw danaa ci sama mbaax danaa fexe ba benn bàkkaar doo ko deewaale wa yaxfir lakum bala ngeen ñëw danaa ba jéggal lépp lu ma loon doon topp wallahu yàlla buur boobu nag mooy xafuurun jéggalaakoon la waaye rahimun yërëmaakoon la li alla yaalam ne ni lii may def yet nag di leen ko wax dafay loo xam ne yéen waa ahlu kitaab ni ngeen weddee ak li nga xam ne moom laa sàkkoon ci ñeen defe ne am ngeen sañ-sañ ba li ngeen taraanga ji ngeen yor yéen a ko jox seen bopp waaye yàlla nee na li ma bëgg ci yéen mooy ngeen xam ne mbir mi nekkul ci seen loxo waaw la ya'lamu ahlul kitaabi yéen ñi may ba ci téere bi jox la yaqdiruuna ala shay'in mënu leen a am sañ-sañ am man-man di def la ngeen bëgg ci loo xam ne mu ngi jóge yàlla te nekkul dogalam boo xam ne moo ko dogal lu ma ko soobee lépp lu am si sunu borom dogal sunu borom ndax yàlla mooy buur boo xam ne looy bàkkoo ci la nga yor defe ne yaa ko jox sa bopp yàlla ne da nga ko réere rek ndax du dayo booy foote na dayoo wala juddu wala nguur boo tax ak doole joo ko amee am na ku la ko ëppale foofu te joxu ko amu ko kon mbir mi yàlla ne na wa annal fadla mbaax gi nekk ci sa taraanga ji nekk ci sa loxo bi yadillahi yàlla ko joxe mu ngi ci loxol yàlla yuuti mooy joxe man yashaa ko soob wallahu yàlla zul fadli azim mooy fada mbaax googu nag moo xam nguur la moo xam alal la moo xam dayo la moo xam juddu la yépp mbaax ak yàlla rek la du juddu du dayo suratul mujaadala muy saar woo xam ne yàlla da ci daanaka mel ni yedd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy wane fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loo xam ne événement xam na ndax jigéen ju ñëw di ko laaxan jëkkëram waaw ku mel ni ab noddakat bu mel ni bu ñu wax Mohamed Saxir rek mere jabaram jabar ji fekk toog ak dem yooloon ko ci ndaw bay ba màgget mu koy taafantaloo di ko naaka toppal fële di ko bàyyi ndaw si nag jaaxle gisul fu mu mën a jooytoo mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jooytu yàlla nettali jooytu ga nag moom la ñu wax moo tax xat samee dégg na allahu yàlla xawla waxu allati soxna sa nga xam ne tujaadi la ko ñëw na di wax ak yow waaw Jibril ñëw ne ko sa borom nee na am na ku ñëw di laaxan jëkkëram
waaw wa tashtaki ila llahi ndax xam na ne du caagi nag yow lay laaxan daa ñëw ci yow ndax yaay ndawal yàlla mu ñëw ne yow Muhammad dama bëgg nga dem ci yàlla wax ka ne man mii sama jëkkër damaa tooñ xoolal rek wa tashtaki ila llahi kon ndaw sax moo tax yàlla ngëm yàlla boo gee moo tax yonente nii lay mel waaw yonente day xam ne du moom waaye dafay ñëw intermédiaire la jaam yi dafay intermédiaire diggante ak boromam waaw moo tax soxna soosu bi nga xam ne jabari Firawna ji ba muy wax ak yàlla nekk man gëm naa Muusa dama bëgg nag gëm gi ma gëm jéggi na ko xoolal Muusa waaye yow laa gës dama bëgg nag nga teral defal ma teraanga ji fa ma jëm sama kër ci dend ak yow waaw di nit ki dignitéem da koy wane ngëm yàllam waaw dootul gis nga nit ki moo tax Seydina Isaa doon na wax ca xutba bu njëkk bi sama baay oowul kenn daawul oo jaam yi jëm ci boppam dalay oo jaam yi jëm leen ci yàlla waaw wan nit ñi yàlla waaw di leen ndax nit ñi boo leen wanee yàlla loolu lañu yàlla rek la ñuy gis waaw moo tax mu ne ndaw si mu ne tashtaki ila llahi soxna si daa ñëw jaar ci yow pour laaxan yàlla pour mu régler problème yàlla ne ko wallaahu na nga xam ne yàlla neel yàlla yasmau dégg na taxaarukuma seen waxtaan yow Muhammad ak soxna si inna allaha samiun mu fa mu toog mu ngi dégg basirun maa ngi ne jàkk di xool ndaw soosa ak la mu lay laaxan te dinaa réglé si la atte bi ñëw nag booba atte booba ñëwagul soxla yonante bi atte bu ñëwagul xamagul atte bi da ne teg mel ni ku faale mel ni ku ne teg ndaw si jaaxle na gisam ñëw tontuwu ko yàlla ne ko allazina ñi nga xam ne góor ñi nga xam ne yuzahiruna dañuy fekk seen jabar toll foo xam ne état boo xam ne minkum min nisaihinna maa hunna ñu ne di jàppe ne comme seen yaay ndax soxna waa ji da ne ko yow bés ni ki ne yaa ngi mel ni sama yaay bi maanaam dootul ànd ak moom waaw ngir doyo di am saxi rek mu ndaw noonu la mel ma nekk ndaw si nag nekk jaaxle na maa ngi samay doom màggat na am doom yu bari te mënuñu kii mag la mu ngi ma ne fu mu jëm laaxan naa yàlla sama problème bii na ko yàlla réglé yàlla ne na moo tax yàlla réglé ko c'est ça sax mu ne yéen ñi nga xam ne yéenay wax lii yéen góor ñi wax lii seen i jabar na ngeen xam ne in ummahatu illa allati yéen ñooñu du ñu seen yaay ñii seen yaay allati walannahum ki la jur ci biiram mooy sa yaay kon ndaw si araamu la wa innahum yéen ñii wax loolu la yaquluuna minkum munkaran la yaquluuna munkaran yéen a wax lu ñaaw lu bon nga fekk sa jabar ju la yàlla lewal nga koy araamal min al qawli wa zuuran neen la bet neen la du wax ju tegu fenn wa inna allaha na ngeen xam ne yàlla dafa waxee loolu la gay tiit wa inna allaha yàlla na nga xam ne yow Muhammad la afuwoon ku defoon lu wooruwul ba tuub jéggal ma jéggal ko xafoon naa ko baal it bàkkaaram boobu waxal jëkkëre soxna soosu loolu wallazina yuzahir waa léegi nag waaw yàlla atte bi bu amee ki ko def su bëggee delluwaat ci soxnaam nan lay def mu ne wallazina yuzahiruna képp koo xam ne yaa ngi jàpp sa jabar ne waat ne mu ngi mel ni sa yaay ba yàgg nga bëgg su ma yauduna ngeen bëggal bàyyi la nga jàppoon ndax di nga gis ko mel ni bu demee soxna si mel ni meleen di toilette mu bëgg a delluwaat mu nekk delluwaat day charte la de li ma xaaloo bàyyi nga la nga waxoon la ndax soxna si da ngaa gis muy toilette wala mel ni leen fa tahrir raq bala nga ànd ak soxna si na nga goreel ab jaam benn min qabli an bala nga ànd ak soxna si goreel ab jaam de zalikum ni ma too te loolu na ngeen xam ne loolu laa leen jàjj digal de bii wallahu nag bi ma taamaluuna xabiirun ku def loo safaanoog li mu wax di nga ma gis de ndax xam naa ku goreel ab jaam ba noppi de ànd ak jabaram ku goreel ànd ak jabaram xam naa dara mënu ma ëpp ndax man ngaa féréti ni nit ñi gisuñu la nga day goreel na ab jaam yàlla neen man leen maa ndax ku goreel xam naa ku goreel loolu xam naa comme jamono ñu toll nii jaam amatul waaw mu ngi ñëw benn baa ngi ñëw mu ne fa man lam yejit boo amul jaam boo goreel wala amuloo xaalis wala amoo ab jaam fa siyaamu shahrayni waral ñaari weer mutatabi'ayn toftal doo ci war benn nag naan di noppalu doo noppalu de ñaari weer yu toftaloo min qabli an tanzila balaa nga ànd ak soxna si waaw léegi nag mënuloo waaw yaa borom waaye man damaa jabet mënuma fa man lam yastati ku mënuloo woor ñaari weer mooy fa it'aamu sittina miskinan ulal juróom benn fukki miskin nga leel leen
waaw juróom benn fukki miskin waaw juróom benn fukki miskin nag boo ko doon xayma naa am rek leen comme ni ñuy def ci weeru koor 30 000 60 000 mën nga te 60 000 du dara nga leen waaw ci xaalis zalika loolu na ngeen xam ne lii ma leen digal nag ci nii ku ko def di tuuminu pour seen ngëm mën a sax billaahi ci yàlla wa rasuli wa tilka xududullahi lii mooy atta bi de nee na bu beneen atta bi nekku fi de waaw moo tax gars yi bu ñu leen gaaw mere jigéen yi soxna yi rek daal di dumoyu waaw inna allazina ñi nga xam ne yuxaaduuna ñu ngi woroo yuxaaduuna ñu ngi jóoye allah yàlla wa rasulahu ak ndawam li nee na ñooñu kubitu danaa leen gàcceel kubitu danaa leen toroxal kama kubita ni ñu la toroxaloon gàcceeloon lazina min qablihum ñu jiitu de lii du fi lu bees ko juyoog samay santaane am na lu lay xaar mooy ak toroxte ak alkonde ndax waxat anzalna wàcce na ayatin ay atte yoo xam bay naat yu leer nañ ci alquran kenn du werante lu yàlla bëgg xam ñëpp xam na ko leer na nañ ci alquran waaye lu mu bañ it leer na waaye walil kaafiriina ñeel na yéefar yi weddi nag azabun muhinun gàcce waxoo ne safara ku nekk xam ne gàcce day toroxal doomu aadama gàcceel la ginnaaw ba mu la tëralee yow ma bés bi nga xam ne yabasum dana leen dekk allahu yàlla jamian yéen ñëpp fa yunabbi'uhum mu xamal leen bi ma la nga xam ne amilu doon nañu ko def ci àdduna lan la waaye bu yàlla am na yoo xam ne dama ko doon def na mu gaa yi gisuñu kenn gisu ko nan nga koy atte mu ne ahsaahu llahu yooyu yëpp dajale naa ko ndax malaaka yi bind nañu ko andil na ma ko te maa leen gënoon a xam la nga def waaye nag malaaka yi dem pour ngeen wane weddi heure ba waxtu wa ak bés ba ak temps ba lépp dañu la nga indil tegal la war na sooxu te booba fàtte ngeen ko wallahu yàlla wala kulli shay'in shahidan te leen ba ngay def yàlla ngi teew kenn mënu ko nax alam tara ndax xamuloo alam tara na gisul anna allah yàlla yaalamu xam na maa fi samawaati lu nekk ci biir asamaan wa maa fi l ardi ak lu nekk soom na ngeen xam ne nag lii moom dafa amoon ci jamono yi yonent bi saa sallam gaa yoo xam ne bu yonent di wax dañuy ne ngunu déeyoo mu ne waaye lii jikko ju bon la waaye moo yonte nay wax ngi déeyoo xam nga mu ngeen nii ñu ngunu wax loo xam ne pour weddi rek di ngat ak ñaawal yonente bi mu ne nag moo tax mu ne maa yakunu na ngeen xam ne du nañ min najwa ci kuy déeyoo salaasatin ñett ñuy déeyoo illa wa huwa rabiun ñett ñoo xam ne da ngay déeyoo ci mbooloo maa ngi ne jàkk déglu la ngeen di wax wala xamsatin bu fekkee ne mbooloo juróom lañu ñuy déeyoo illa wa huwa saadisu mooy leen juróom benneel wala adna bu fekkoon ne ñaar lañu moo leen ñetteel bu loon kenn ñaar ndax ñaar mooy gën a néew ñuy déeyoo yàlla nee na amul ñenn mbooloo mu bare mbooloo laa yemale fu ngeen nekk xam naa ko maa ngi dégg la ngeen di wax kon bu ma leen ne déeyoo bàyyi leen ko déeyoo guy yàq na ngeen ko bàyyi zalika wala aksara lu bari mbooloo mu bari léegi nag complot di nga gis mbooloo moo xam ne dañuy daje fukki nit di complot pour def lu bon wala du ñaaw illa huwa maahum fu ngeen nekk maa nga fa aynama kaanu waaw yàlla nee na amul lenn fu ngeen mën a nekk te xam nga réere seen i mbir te bés ngi ci bés yéen ñëpp su ma yunabbi'uhum dana leen dajale waxal leen la ngeen doon wax ak la ngeen doon jëf yawmal qiyaama bés peñ na ngeen xam ne inna allah yàlla alimun xam na bi kulli shay'in lu mu mën a doon yàlla na yàlla def dégg ak topp